Assalamualaikum YouTube ñu leen di sant di leen nuyuwaat tey nag ñu indi leen lu am solo te am doole lool si ñi nga xam ni dañ leen ni néewal doole. Vidéo bi nag am na solo lool, bëgg nañ ngeen bàyyi ci xel te seetaan vidéo bi ba mu jeex ndaxte ay njëriñ la ki tettal yoo xam ni bëgguma kenn juum ci wala kenn ñàkk def lañ la wax ci vidéo bi. bëgg nañ ngeen bàyyi ci xel bu baax kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. waaw bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu. waaw bu ko defee ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen sant. di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ak xéewal gu jéggi dayo di ñaan yàlla at mii di atu Muhammad muy 2020 mu doon atu jàmm, atu xéewal, atu dal, doon atu ubbeeku ak atu wérle ak wér. tey nag xam naa ni vidéo bi du gudd ndax liñ leen indil nag doole ji mu am macha allah daal lañ mën a wax. waaw kii moom lit waa ji naan ultime waaw mooy total loo xam ne moom nit mën na laa indil kaaraange gu ne waaye kii boo ko yoree moom dafa doyum kaaraange jarul sax ngay uti jiwaat beneen. waaw ku bëgg nit ñi bëgg la ba noppi ragal la liggéeyal lii ma la jox te wan la ko ndax kii tey njariñ gi mu am macha allah. wante dama xamut sama caméra bi ni muy def nii sax nu tax. waaw tey vidéo bi day doon bu gàtt rek te ñu àgg ci. tey ñu ngi leen indil ci ñeenti mbir. waaw waaye nag tey xam naa coono gi moo tax bind gi mënuñ koo matale fii rek lañ koy am exemple lañ leen di jox boo leen demee ngeen bind ko. kii tey ñu leen indil garga mboose lañ koy wax. kii basmala kii walada allahu lazina kafaru. kii alamtara kayfa. tey si ñu leen indil xam nga dañ ko waroon bind ndax jàngale bi gën a leer waaye tey exemple lañ leen indi ndax guddi na te xaw naa liwaañ naan jeexal na xaw naa jeex. léegi bu ko defee da ngay bind basmala 56 mooy adatu kalaw. da ngay bind basmala 56 adatu kalaw nga bind warada benn yoon, bind alamtara benn yoon. dina am nag ñoo xam ne dañuy jël alamtara bi ràbbalante kook warada bi waaye boo ko séparé it baax na. nga bind leen ñoom ñaar bu nekk benn yoon, bind sa basmala 56. waaw boo si noppee nga wut kii nag tey bool gee du mën a ñëw ndaxte weñ rek nga ko mën a sangoo, nickel yi bool yi rek nga ko mën a sangoo. boo ca noppee ngay door a wut sam ndox nga def. kayit bi nag du nii waaye exemple la boo demee ba sa fekk bind nga mbiri ba mu noppi. exemple mooy misaal la. misaal mi nag tubaab bi daal yàq nañu misaal mi moom xam naa ni mu ngi nii tubaab bi yàq nañu dem ba au lieu que ñu naan misaal dañ naan exemple. bu ko defee nga doon di jël nag garga mboose gi waaye kii tey doo ko ci dugal noonu, danga koy jël càpp ko ci. boo ko ci càppee ba noppi nga daal di arrêté. portable bee xaw vide moo tax lampe yi mujjee naa fay. nga arrêté
boo arrêté nii kii ngay jël sangoo ko kii nag benn yoon rek nga koy sangoo boo ko sangoo nga taxaw ba wow incha allah kii bu nit ki góorgóorloo def ko lenn de laa lay waxal ka nga xam ni moo demoon ba jaaxal la ba tiital la nanga ko romb mu ne la sa bët bi suufan ci rek wallaahi tànk amut fitu fekk garga daw da song ko ci xam nga ni loolu ko am sago du ko def kii bu ko mënut a jël sàqami ko mënul ci yow li waaj naan mënu ci yow xeer mënu ci yow xeer waaw kii tey boo ko defoon tey ji bu nekkee jigéen ji wujje la dëkk koo xam ne dafa gëm sëriñ lool dafa bëgg jaabante lool tey bu ko defee fu mu tourné ka koy yóbbu ci sëriñ day buqi bëtam rek waaw ndax daf koy jaaxal bay muulu ci moom ba koy mussoo waaw kii tey doon na loo xam ni nit ku ko xas ba def bu la nit ki liggéeyoon nag lay gën a jàq day jekk saay ay yu sew rek a koy dal jekk saay tey liiwam mooy métti suba liiwam mooy métti moo tax mu bari doole kii tey bu fekkee nit ki da lay fexeel du ànd waaw ndax lii tey fuñ ko ñagee nit mënu koo tëb tey sañoo koo xuus te boo ci dalee yàqu tey bu fekkee ni nit ki dafa ne yow daal la ngay lijjanti wala la ngay dox moom bëggatul mu ànd nga def ko sangoo ko yow taxawal di ko seetaan kii tey bu nekkee da nga di nit koo xam ne danga weex dunq cat gaaw laa jàpp lool tey boo ko defee cat bu mu fekkoon ci yow day deñ ba noppi noonu lay setalee sa yaram ba noppi ku lay catu ak lu mu bari bari wax catam du bari ca yaram ba lor la même bu nekkee sax dana am lu la laal bu yàggee laaloo ko kii tey bu la fekkee tey nga nekk ci bërëb boo xam ne dafa bari mbooloo te mbooloo mi ngay ragal ñu def la dara tey boo ko liggéeyee taxawal day yàgg rek di metti de waaye mbooloo moom xawma lan waaye duñ la mës a ñeme sax ba lay def dara danga leen di jaaxal toujours waaw ñoom duñ ko xam te ku ñu dem dañ naan leen seen waa ji mbër la waaw kii moom danga yàgg dégg ni ku bëreeg yow day sonn rek waaye du mës a féete kaw waaw kii tey buñ yóbbee sa tur sib sëriñ bi du am jàmm ba fajar waaw mooy waral muy yeewu naan la bëree naag moom ba tas waaw ndax fekk mu dajeeg ko ëpp doole rek dajeeg la nga xam ne dañ koo ñag ba noppi kii tey moom lañ leen indiloon muy vidéo bi nga xam ne abonné ko laaj ñu kontaan lool ci laajam bi di wax kontaan nañ bëgg nañ te ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ñaan ngeen di partager vidéo yi tey abonné di laaj seen commentaire ci suuf ndax tey bu ñu tontuwul tey tontu suba bu ñu tontuwul suba tontu la ci semaine bi waaye lépp rek ñu ngi koy def di mën a góorgóorlu di mën di xool commentaire yëpp même lu ñu ñàkk jot dañuy jéem a góorgóorlu ngir xool commentaire yëpp numéro bi nag dañ ko bëgg nañ koo joxe moom am nañ yéene gi lool waaye yàlla dafa dogal liggéey bi ñuy liggéey rek ñun suñu liggéey bopp rek temps bi mu ñuy jëlal rek waxatuma la ak ñu bëgg cee boole joxe suñu numéro ak laaj yi waaye danañ xool solution incha allah danañ xool solution bu ñu mën a def bay mën di jokkoo nit ñi ndaxte dama ko fee joxe woon laaj yi xaw metti loolu ma xaw ko dindi ndaxte dafa neexut nga bëgg a tëdd ñu woola wala nga bëgg a dallu ñu woola di la laaj fekk nit niñ ko bindee nit dafa bari ay soxla ci dunyaa xam noonu lañ bindee doomi aadama waaye ci kanam tuuti rek da ngeen muñal tuuti rek maa leen koy ñaan waaw ñu xool solution bal nañ mën a def ba ñu mën leen a jox suñu numéro kon nag tey vidéo bi loolu la woon Siteu rek lañ leen indiloon te di leen santaat bu baax di leen wax ni bëgg nañ te di leen wax ni toujours ay frère ak sœur ñoo fi daje ay mag ak ay rak ay papa ak ay doom ñoo fi daje waaw na mbiri di rafet rek xam ni dara ñaawut li ñaaw rek mooy na nit ki di xalaatee waaye suñu borom
defalul lu ñaaw ñun kay nit ñooy juum te di leen santaat bu baax vidéo bi tey loolu la woon di leen ñaan ngeen abonné te partager vidéo yi